man de aw ma moyen pour kii bi pour projet bi mu ne ma man de dama ëmb mais sama jëkkër daf may dénk ay xaalis pour di préparer wu suñu ngénte affaire yooyu noonu mais mën naa la ci lebal nag benn somme ma ne ko waa man su ma amee 75 000 wala 100 000 dina baax mu ne ma man yor naa fi 100 000 xaaral ma lebal la léegi bi ma lebalee nag ma def premier voyage wax dëgg yàlla affaire bi baax ci mango bi. deuxième tamit ay mango waa kay nag deuxième bi tamit encore mu ñëw wax dëgg yàlla mu baax léegi troisième bi nag wala problème bi nekk troisième bi mu ñëwee ma am ku ma ko jox kooku tamit papaam feebar ñu ne mu dem Guinée ma dem place am ba sonn après nag ci laa jot ne papaam dafa feebar moo tax mu dem ma fexe ba lijjanti numéro bi ma jëlee numéro ma woo ko mu ne ma effectivement dëgg la sam papa moo feebaroon moo tax ma dem fële nu tudd Guinée mais nag dinaa ñëwaat mais femme bi nga xam ne moom moo ëmb dafay waaj a accoucher am ñuñ ma yebal tamit pa bi ma njëkk a dem moom daf ma dalal accueillir ma wax dëgg yàlla pa bi waa kay accueillir ma après mu ne ma waxal problème bi ma expliqué ko bi ma ko expliqué waa kay nag bi ma ko expliqué nag moom tamit mu ne ma loolu de amul problème wax dëgg yàlla loolu moom som bu ndaw la sax weccet la mu ne ma mais nag de moom man duma def te yàlla tax parce que xawma Sénégal rokki mi rokki la dangay am nooy def ak man daal ma ne ko man de aw ma nu ma def ak yow parce que man aw ma. nooy def ak man comme lan. maanaam comme mu ne ñu tëdd daal mu ne ñu tëdd bu ko defee moom mu mën ma dimbali ma ne ko man de duma def loolu parce que man dafa am ay valeur sama yaay tam daf ñuy yar mu ne ma soo ko nanguwul rek sa morom dina ko nangu noonu man tam ma dem ba fan yi tamit mu woo ma benn jour ngoon mu ne ma ba xam d'accord nga ma ne ko. parce que première fois bi da ngaa bañ. après nga damaa bañ nga dagg bépp lien boo am. waaw këy nag après mu woowaat ma nag mu ne ma foo toll ci sa problème bi ma ne ko yàlla baax na man duma def kàttu lu bon def lu bon pour am dara ak dëkk bi dee bi nu mu baree affaire yooyu noonu. ñu boolewaat ak ma keneen encore. bon balaa ngay egg ci keneen kooku. ki la xamante ne moo la booleeg paa bu njëkk bi. kooku noonu après ki la booleeg moom dem nga wax ak moom. dem naa ba wax ak moom mu ne ma lii la wax ma ne ko lii la wax mu ne loolu de jaaxal na ma moom sax teelu koo gëm parce que paa bi moom am na 71 ans mu ne ma mais juumoo ma ne ko lii la ma wax. ki la booleeg moom góor loolu jigéen. jigéen la ma ne ko lii la ma wax mu ne ma loolu de doy na waar mais man maa ngi dute sax ci kooku mais bon jarul sax may ñëw foofu daal. jarul may ñëw foofu noonu. da nga jàpp ne kooku moo la makaro ak paa bi quoi. man loolu laa jàpp daal parce que tamit dafa yomb xëy na moom nee na xam na ko bu baax amaana moom am na lu ma xam ci moom loo xam ne man xamuma ko mais paa bi ma waxee ak moom téléphone daf ma dalal daal ne ma loolu moom du problème ñëwal ba ma ñëw. ok bi mu la oowaatee deuxième fois. mu ne ma ba xam foo toll ci sa problème bi ma ne ko sama problème bi rek léegul ma ne ko waaye man nag du ma def katu lu bon def lu bon pour nuñ koy waxee def lu bon maanaam pour am dara daal man du ma def loolu noonu. du ma def loolu jaralu ma ko sax nag tamit wax dëgg yàlla. ok après dañ la boolewaat ak keneen. keneen encore kooku tamit ma wax koo xam nga. mu ne kooku paala tamit moom tamit paala encore musuñoo gisee nag mais par téléphone daal mu ne ma nag man de moom mën naa la dimbali mais nag. man tamit dafa am nu ma lay dimbalee ma ne ko noo may dimbalee mu ne ma xam nga Sénégal def fi lu baax xawma dangay def lu baax kenn du la fay waaw këy léegi nag dama bëgg daal yow nga wax ma noo ma mën a defal daal ma ne ko man mënu ma laa defal dara boobu man tam sama xel ñëwaat na ci paabale li ma waxoon moom tamit encore moom dafa jaar moom ci digg bi xam naa nit ku direct la mu ne ma carrément léegi dangay ñëw ñu am nañu def soo ñëwee bu ñu defee ba pare après man ma jox la nee na sax mën na ma dimbali sax ba ma remonté waat sama projet kooku tamit loolu la ma wax moom nee na mën na ma lebal mën na ma kii may 300 000 mais ci kaw ñu tëdd daal loolu la ma wax. moom moyen léegi yow finalement ñi ngi lay def ay tentation pour jox la xaalis. pour nga tëdd ak ñoom nga bañ lan moo tax nga bañ lan moo la retenir. waaw parce que xam nga dama xam ne rek àdduna bi am na yu bari yoo xam ne jarul def daal def lu bon ngir am man je préfère sax des ak gàcce moo ma gënal. def yenn ni daal parce que tey mën naa def lu bon ba pare génn oto tël ma wala leneen ak leneen daal fekk ma ci te am na yenn xaalis yoo xam ne boo ko yoree yow bu dee nit ku baax nga xaw ma nag nit ku bonde mais bu dee nit ku baax nga doo nekk ci conscience tranquille daal sa conscience du la ko may franchement.
loolu rek moo la retenir. loolu moo ma retenir ak tamit sama yaay ni ñu yaree ni du def lu bon ngir am lu bon toujours boo defee lu bon nga foog ne yow a kooku kese la yàlla mën na xëy un bon jour weer la affaire yooyu noonu parce que dañu am éducation ñun. parce que sa yaay da la tëkk woon ci loolu. nag mu ne ku def lu bon ngir am xaalis balaa ngay yegg si yàlla na la ototal ci tali bi. te boobu bi mu leen di wax loolu xale nga. ay xale lañ loolu la ñu màggaalee nag ba fi mu nekk nii paa bi ma ko waxee dafa ne loolu de mënul nekk loolu day dara fii say moromi morom boo bañee rek sa morom dafay nangu moom lii la ma wax moom. soo bañee sa morom dafay nangu mu ne Sénégal fii affaire valeur ak yooyu noonu kenn incarné ko léegi daal. d'accord ki nga xamante ne ni moom nga leba joxoon marchandise bi. kooku actuellement nii est-ce que jot nga ko téléphone. non kooku ñoo dëkk ay dëkkandoo lañ man ak moom ñoo dëkk mais ba tey nag waxaguma ko ne man de lii moo ma dal ci sa kii bi mais moom. non waxuma ki la lebal xaalis bi de ki nga xam ne moom nga joxoon yow sa marchandise bi. kooku noonu jotante nañ téléphone daal mais nee na ma moom wax dëgg yàlla sama papa moo feebar fii lay amee sama taranga ba bi ma demee pëlisu fële Colobane bi sax ñoom dañ ne ma tamit ki dem Guinée kooku mënuñu ko jëlee Guinée indi ko fii nii pour mu jox la sa xaalis après ma ñaan kooku noonu kooku mu wool ma ko moom tam la même chose la ko wax kooku ne ma léegi danga koy may mais nag xam naa fan yii li ma ko teg pression su ma ko woowee du ma jël. te am na keneen ku ma ne yow tam danga koy xool ci sa bopp su doon yow la tamit doo yor xaalis sa papa feebar ñu war ko opérer nga ne xaalisu jàmbur la rek comme day liggéey kuy liggéey mooy perte danga koy may bis bu ñëwee dina la fay ma ne ko kon baax.